xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. waa CAF daal di nañuy jël ñaari raaya daal di koy jagleel ay joueurs marocains te li ni mel day firndeel que ne ñooñee tëddeewuñ njaaxaanaay jëmale ko ci kul équipe yi nga xam ne ñoom ñoo teewoon ca Coupe d'Afrique bi. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne waa CAF démb daal dinañuy fësal seen liste 11 joueurs yi nga xam ne ñoom ñooy équipe type bu équipe bu Afrique. si li ni mel nag waa CAF dañoo daal di jël kii di Hakimi daal di koy def seen latéral droit te képp ku daal di seetaan CAN bi di nga daal di xam que ne latéral droit bu gënoon a xarañ du kenn ku dul Krépin Diatta mi nga xam ne même ci digg CAN bi ay club yu mag a mag ñoo ko doon sollicité ngir mu dem daal di footballi foofee ndax kii di Krépin Diatta amul benn latéral droit bu ko gënoon a xarañ ci CAN bi te daal dinay football match yépp ba mu daal di des match final bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Maroc te li ni mel teewul waa CAF daal di jël kii di Hakimi daal di koy jagleel mu daal di nekk meilleur latéral droit boo xam ne ñetti match la daal di football te defu fa dara lu extraordinaire waaye tamit waa CAF jëloon nañ prix bi nga xam ne moom lañ jagleel joueur bu gën a fair play tamit jëloon ko daal di koy jox kii di Hakimi te lu leer ba am moom mooy que ne Hakimi ci biir match lañ ko daal di gis muy ramasser serviette Mendy yi di ko lancer ci tribunam bi loolee nag di prouver que ne kookee dafa amal anti-jeu du joueur tamit bu fair play waaye loolee teewut waa CAF daal di jël joueur bi nga xam ne moom moo gën a fair play daal di koy jox kookee di Hakimi te or que kii di Sadio Mané acte bi nga xam ne moom la daal di def fexe ba waa équipe nationale bu Sénégal delluwaat ci pelouse bi loolee day prouver que ne kookee kenn gënu koo fair play waaye tamit kii di Sadio Mané ñëpp gis nañ image ci bi nga xam ne ginnaaw ba arbitre bi nga xam ne moom moo doon arbitré match Sénégal Maroc bi sifflé penalty yi kii di Sadio Mané da doon ree bokkul ci joueurs yi nga xam ne ñoo ñëwoon sax di jéem a kaas ci kanamu arbitre bi donc loolu rek waroon naa sabab ñu daal di jël kii di Sadio Mané daal di koy jox joueur bu gën a fair play. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.